xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante kii di Pape Alé Niang di directeur général bu RTS moom ak waa agent wu RTS yi mujj naa daal di teere ci kanamu office national de lutte contre la fraude et la corruption bii di OFNAC. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Idrissa Fall Cissé di akub lanceur d'alerte moom moo daal di saisir waa OFNAC daal di koy jëmale ci coowal 6 oto yi nga xam ne kii di Pape Alé Niang ginnaaw bañ ko affecté bees ca biir RTS da ko àndaale woon te ginnaaw ba muy jàppanteeg agent wu RTS yi daa jëloon oto yooyee daal di koy yóbbu ndax ne otom yooyee moom moo ko daal di moom li ni mel nag moom moo sabab kii di Idrissa Fall Cissé daal di sàkku ci waa OFNAC ngir ñooñee daal di ubbee enquête ngir ñu daal di leeral dëggantaan kii di Pape Alé Niang fan la jëlee woon 6 oto yooyee ba war koo mën a daal di yóbbu ca RTS ne dañoo war a daal di andi akub leeral jëmale ko ci 6 oto yooyee nga xam ne kii di Pape Alé Niang nee na moomeelam la. kii di Idrissa Fall Cissé ne dafa bëgg képp kuñ daal di dénk ci réewu Sénégal akub poste mu leer Sénégalais yépp que ne yow say loxo lu set la te ne li ni mel daa daal di bokk ci inscription bonne gouvernance bi nga xam ne moom la waa régime bu bees bi daal di oote daal di oo Sénégalais yi ci jubal jubanti te ne li ni mel moom moo sabab moom en tant que lanceur d'alerte mu daal di saisir waa OFNAC ngir ñooñee daal di andi ay leeral daal di koy jëmale ci 6 oto yooyee nga xam ne kii di Pape Alé Niang nee na moo ko moom te ne yeneen agent wu RTS yi nee nañ oto yooyee fu ñu jógee dalaa ci leeru ci mbir moomee lu mot a daal di fàttali rek moom mooy que ne kii di Pape Alé Niang musta nangoo daal di divulguer ñan ñoo ko daal di jébbal 6 otom yooyee nga xam ne ginnaaw ba muy ñëw ci RTS da ko àndaale woon te mun daal di nekk akub moomeelam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.